mënuma comprendre ñuy amnistier Khalifa Sall ak Karim Wade dal di tege à côté kii di Ousmane Sonko muy kàddu yi Souleymane Ndéné Ndiaye muy xamle ni daal moom dafa am jaaxle ci amnistie bi ñu bëgg a def kii di Khalifa Sall ak Karim Wade ba pare bëgg a kale kii di Ousmane Sonko moom Souleymane Ndéné Ndiaye muy xam ne loolu bu ñu ko defee nekk na loo xamante ni lu jaaduwul la lu jaarul yoon la moom kii di Souleymane Ndéné Ndiaye muy xam ne ni daal ngir wàññi tension dem ci élection yoo xamante ni élection yu am jàmm lay doon mooy ñu bàyyi ñëpp bokk moom mi fi nekkoon premier ministre jamonoy Abdoulaye Wade Souleymane Ndéné Ndiaye jàpp na ni daal kii di Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection yi atum 2024 ngir rek ñu wattandiku lépp loo xamante ni injustice lay doon ndax kat am na loo xamante ni buñ ko defee injustice lay doon moom kii di Souleymane Ndéné Ndiaye mu ne daal li ñu war a def mooy nan bàyyi ñëpp ñu bokk ci élection yi Ousmane Sonko dafa war a bokk Abdou Karim Wade dafa war a bokk ak kii di Khalifa Ababacar Sall te itam daal muy xam ne ni suñu réewu Sénégal dañoo toll jamono yoo xamante ni wala dañoo war a toll jamono joo xamante ni il faut dañoo war a baale ndax kat lu ni mel président Senghor defoon na ko dal di amnistier kii di président Mamadou Dia ak Valdiodio Ndiaye ak ñeneen ngir ñu mën a jot seeni droit civique ak politique moom Souleymane Ndéné Ndiaye muy xamle ni comprendreul gisul mukkut ni dañoo war a amnistier kii di Abdou Karim Wade ak Khalifa Sall dal di bàyyi kii di Ousmane Sonko moom kii di Souleymane Ndéné Ndiaye nee na ci gis-gisam loolee nekk na loo xamante ni lu jaaduwul la kon position mooy ñu bàyyi ñëpp mu xamle ko foofee ca grand jury bu RFM di ki dimanche bi ñu génn moom Souleymane Ndéné Ndiaye yemu ci muy xam ne ni daal moom kii di président Macky Sall la àndal te da koy maanaam day confirmer ni dafa ànd kii di président Macky Sall àndul ak Ousmane Sonko waaye daal am na loo xamante ni daal buñ ko defee def na loo xamante ni lu jaaduwul la mooy bàyyi Karim Wade ak Khalifa Sall ba pare bàyyi Ousmane Sonko à côté nee na loolee buñ ko defee daal nekk na loo xamante ni lu jaarul yoon la te moom kii di Souleymane Ndéné Ndiaye gisugul lool nee na daal moom ci ay kàddoom dafa mel ni daal dañoo jël menn mbir dal di koy jagleel ñaar wala benn catégorie dal di te kon loolee noonu la ko Sénégalais yi gisee noonu lañ koy jàppe te nekk na loo xamante ni lu jaarul yoon la moom Souleymane Ndéné Ndiaye mu ni man mii président Macky Sall la àndal waaye buñ bëggee bàyyi ñu bokk écarté ñee dañuy xam ni def nan loo xamante ni lu jaarul la